benn bàkkaar a ngi nii ñu bari ñu ngi ci yoonu safara te bàyyiwuñ ci xel. bàkkaar bi ku deewaaleeg moom sàggan ba deewaaleeg moom na nga xam ni yaa ngi ci yoonu safara. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne mu ne naafeq yi, ndax alxuraan sax moo ko njëkk a wax, yàlla mu ne day dajale naafeq yi ak ñi nga xamante ñoo ko weddi dugal leen biir safara, yàlla nañ ci yàlla musal. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bokk na ci màndargay naafeq mooy ñoo xamante ne dañoo am jikko yi ñu ngi ci yoonu safara, yoon bi boo ci deewee la hawla wala quwwata illa billah. nee na bokk na ci ñetti mandarga, képp koo xam ne am na ko na xam ne naafeq la. ku ci am benn am na benn mandarga naafeq, ku ci am ñaar naka noonu. xadis boobu Buxaari ak Muslim ñoo ko solo rahmatullah alayhima. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci mandarga yu wane ni yow naafeq nga, yàlla nañ ci yàlla musal, mooy naafeq ida xaddasa kadab. nee na bu waxee day fen, subhanallah, lu waxam du dëgg, subhanallah. wa ida xaddasa mu ne ida xaddasa kadab. wa ida waada axlaf, subhanallah. bu diggee tamit day war lu mu digle, la ilaha illallah. wa ida tumina xaan, buñ ko wóoloo tamit day trahir, bi maanaam da nga koy wóolu mais ba confier ko responsabilité, mais malheureusement mooy que ni dalay trahir, yàlla nañ ci yàlla musal. kon naafeq day fen, du wax dëgg. te nii nag feebar la boo xam ne laal la ñu bari ci ay jaamukatu yàlla sax. aka bari nag mooy ngeen jéggal ma suñu mbokk tailleur yi, dañ lay dig nga ñëw mu ngoog ñu digaat la. wala des fois subhanallah politiciens yi bari ñu ngi ci yoonu safara, yàlla nañ ci yàlla musal. dañuy wax loo xam ne du dëgg, di wax di fen, di wax loo xamante ne du dëgg. kon safara ma ne ñii ñu ngi ci yoon bu leen di yóbbu ci mbugalu bàmmeel, mooy mbugalu yowmal xiyaam. mooy koo xam ne bu waxee waxam du dëgg, bu la diggee lu mu la dig du dëgg, boo ko wóoloo dalay wor, yàlla nañ ci yàlla musal. lii mandarga naafeq te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na loolu fen boobu noonu day yóbbu nit ci safara, yàlla nañ ci yàlla musal. kon waxtaan bii ngir yow la ak man, sa wax démb na nekk sa waxu tey, na nekk sa waxu suba. soo bëggee dugg aljanna am leeru bàmmeel nekk fa ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca biir aljanna firdaws.